leen ba tëdd suuf bu leen voté loolu voté leen PRT ñi ñoo ko yor. yow noppil seen candidat boobu daa xam dara mënul dara yéen mënul leen dara xeex rek ngeen mën waaw mooy wax ngeen fekk ñu suñu meeting yow nga may sànni yow yaa ma sànni brique bi yow yaa ma sànni brique bi mu dal sama ndégli ak nit yi metti waaye xaaral rek ba suñu candidat gagné yéen ñëpp dañ leen tëj ci kose bi ngeen xam. waaye lan ngeen di yuuxu nii xanaa yéen da ngeen fàtte ni si hôpital ngeen nekk am na ay malade yu fi nekk tëdd. docteur yaa ngi malade yu fi nekk yu fi tëdd voté leen SSD waaw ñu ñooy soxali gox bi. docteur bañal ñii soxali ñu ñuy suul gox bi waaw PRT bii moo baax si gox bi waaw dimbali njaboot bi. xoolal dama ni bu leen nu yëpp laa leen wax élection jeex na bu yàgg. docteur yow kay affaire yi mi ngi doon commencé affaire yi kay jeexagul ñu instant ñuy campagne ñoo ngi commencé sunu meeting yi ak sunu caravane yi waaw man mi mooy loolu balaa muy jeex kay yal naa wér ba dem ba voté ak sama njaboot yi SSD. déggal docteur yow mi ku neex nga yow na ñuy commencé campagne bi démb mu bëgg jeex tey jeexagul kay ñun instant yi mooy loolu yow docteur neex nga de. yéen ñaar ñi moom dama bëgg ngeen dimbali ma ndaxte une semaine ngi nii da ngeen nekkoon dans le coma kenn xamul woon seen mbokk yi. ambulance daal moo leen fi indi bàyyi leen fi boo bëlee gisuñu seen mbokk gisuñu seen dara moo tax nu bàyyi leen fi comme que yéen nag yeewu ngeen bay waxu politique ngeen génn te ngeen fayaale. nga ne ñaata lañ nelaw une semaine lañ tëdd fi nelaw benn côté bi de baax na ndax moom xaalis bi gën a bëri rek président SSD bi ñëw na gis na ma tëdd dama koo sëfee nag parce que brique lañ ko doon sànni ma daw dugal sama bopp ak sama ndégg bi ki dal ma loolu foofu laa xamee ne foofu laa yéegee lu xew. docteur man 16 lañ ma dóor 16. waaye yéen tamit ku wow xool ngeen yéen hôpital bi kii ngeen tëral ko fii xam ne SSD ra tekkul dara si gox bi ma ngeen jël toogal ma fii sama président bu ñëwee naa leen boole une semaine laa nelaw si fauteuil bi. ñooñu talonu leen sax yëguñu sax ba xam yéen a ngi fi maadoo rek ngeen yam nag. waaw baax na SSD moo gagné wala mu demee campagne bi nan la demee expliqué ma. parti boobu moom sëñ bi ay zéro rek laa ko déggal gañewul de. turki jàpp lu ma la waxoon kon ñoo gagné kay affaire yi jeex na. kooku itam de gañewul ay zéro rek laa ko déggal ñoom ñaar ñëpp daal kenn gañewul si. c'est docteur man nag yow docteur fa ñu wax ak yow ngeen wax ak yéen yow jot dafa jot quoi seen dawal ko ambulance yi duñu ëppal ba ma birig bi dalee ma daan jour président du doon bàyyi président xool ma ba wàcc oto bi ba ñëw ba tim ma waaw yi jël numéro président ba pare doo ma yëpp si ambulance bi indi ma xam ne bu ñu ma indee après président dañuy woo mu ñëw gérer ma waaw mais daanu naa rek ñu petit ñëw di noonu di jaay affaire robot yooyu di profité yóbbu ma ba président talu ma caravane bi dem maa ngi nii président jaaru fi léegi nag leen lañuy def yéen ma yàqal kon yéen a koy defaraat waaw jël leen numéro président naa lañ ko jox léegi ngeen woo ko nga ni ko sa kii ku fi ñëwoon ku la sauvé si brique bi dee na nañ ko koy naxee bu ñëwee ba yegg si ngeen ko non duñu foogoon ni dee na mais duñu juum waaw ndax mu géré ko bu du loolu du ko géré. su dee ñaar ñooñu rek ka taxoon ngeen di xeex nag boo ngeen bàyyi ndax ñoo ñaar ñëpp kenn gañewu si